أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggat lool ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax jàmbaram ji Serigne Amdi Khady Fall moom soxna Khady Fall mu maam Barangaan Fall Serigne Mamoul Fall waa Sawu Jant xam nañ seeni laxwaal mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam na ni tey jii la ñaareelu fan ci weeru safar bis bi nga xamante ni mooy bisub Serigne Touba gi mooy màggalu Touba gi mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ku tudd màggalu Touba nag tudd Baye Fall yi nga xamante ni ñooy bale Touba ci njiital Serigne Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall tey jii bi ñu xëyee mbooleem bundu kër Cheikh Ibra Fall ñoom ñëpp rek àndandoo nañ dugg marché Ocass dugg mbooleem quartier yi nekk Touba fas yéene setal dëkk bi ndax loolu dafa bokk ci màggal gi Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibra ànd koog mbooleem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi ànd koog Serigne Ngounda Yacine Doki mi fi nekkal Cheikh Mamadou Moustapha Fall ànd koog Serigne Talla Ablaye xalifa Serigne Ablaye Fall Ndar ànd koog Serigne Abdou Fall Roqe xalifa Serigne Mor Talla Fall ànd koog Serigne Serigne Bada Talla Yacine xalifa Serigne Bassirou Awa Diakhaté ànd koog Serigne Cheikh Fall Mbawar xalifa Serigne Aliou Fall Mbawar ànd koog Serigne Cheikh Ngounda Fall xalifa Serigne Ngounda Debbo ànd koog Serigne Amdi Moustapha Kaffrine xalifa Serigne Modou Mbenda ànd koog Serigne Cheikh Thiokke Fall xalifa Mame Mbacké Fall waaye ànd koog Cheikh Mahamadou Fadilou Fall xalifa Serigne Abdou Sakour Fall ànd koog Serigne Talla xalifa Serigne Ablaye Fall Ndar ba ci Cheikh Mahamadou Fadilou Fall mi nga xamante ni moo wuutu Serigne Modou Aminta Serigne Moustapha Mbar jëw liggéey bi ànd koog mboolem njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall bi mboolem bundu kër Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp rek ànd nañ booloo fas yéene setal dëkk bi nga xamante ni mooy Touba ku ne xam ne ni démb lañu am benn fan tey jii ñu am ñaari fan mboolem bundu kër Cheikh Ibrahima Fall yi génn nañ fas yéene setal dëkk bi reeral dëkk bi taalal dëkk bi ndax Mame Cheikh ku ne xam ne ni moo gor Touba moo tax mboolem sëtam yëpp rek tey jii ku ñëw fii ci wurungu jumaa ji ak li ko wër mboolem kër Serigne Touba yi nga xamante ni ñoom lañ dalal gan yi mooy kër Serigne Touba gi nekk Ilipor kër Serigne Touba gi nekk Daaru Marnaan kër Serigne Touba gi nga xamante ni mooy résidence Khadim Rassoul en face jumaa ji kër yooyu yëpp rek Baye Fall incha allah rabbi fas yéene leen faa dugg setal kër yi ba mu set rawatina kër Cheikh Mamadou Fadal léegi rek maa ngi koy seen waa kër Serigne Cheikh Fall Baye góor ci njiital Serigne Cheikh Ndigal Fall kër Serigne Saliou Mbacké kër Serigne Fallou Mbacké ci njiital Serigne Cheikh Ndigal Fall waaye Serigne Aboul Baraka yàlla na fi yàgg mi fi nekkal Cheikh Mamadou Fadal kër Serigne Saliou Mbacké Serigne Bassirou mi fi nekkal Serigne Saliou kër Serigne Mbacké Madina Serigne Cheikh Mbacké Madina mi fi nekkal Serigne Mbacké Madina kër Cheikh Mouhamadoul Moutada Mbacké góor yàlla ba ci kër Serigne Abdou Khadir ba ci kër Cheikh Modou Lamine Bara ba ci buntu kër Serigne Touba yëpp rek yi wër jumaa ji ku ne xam ne ni Baye Fall yi fas yéene nañ faa dugg tey jii leeral kër gi setal kër gi tonni mbalit mi buub ko yendoo liggéey fanaane root ca Mbàkke Kajoor la xewoon waaye tey jii fii ci Touba ku ne xam na ni Baye Fall yi loolu doon nañ ko ci Mame Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon ñi ngi ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall mi fi nekkal Cheikh Ibra ku ne xam na ni barki démb Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndigal li mu joxe ci turu yàlla wi barkaati démb mu joxaat ci ndigal Baye Fall yi jàkkaarloo atam tudd yàlla nuy ko ci waat néegu yàlla ba ca Ilipor ni balay màggal bëgg naa waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall tabaxal ma jàkka te ku ne xam na ni tey jii la mbala mi liggéey jàkka jaa ngay dox waaye liggéey mbala mi ma ngay dox kon Baye Fall nañ dem rek topp liggéey bi nga xamante ni tey jii mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi tey si nañ fii ci Touba ak li ko wër fas yéene setal dëkk bi taalal dëkk bi reeral dëkk bi kon ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggal bi Serigne Amdi Khady Fall fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ku màggali bisub tukkeem ba jihaad nga aj nga umra nga am nga yool ba la daam waxoon ca Matlabul Fawzayni waaye looloo waral sunu màggal ga doona may ni ñu ngi waajal bis bi nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni mooy bu du woon ak dem gi kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani kon Baye Fall yaa ngoog waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ñi ngi noonu ànd ak seen kilifa fas yéene dugg ci mboolem buntu kër Serigne Touba yi jumaa ji ak mboolem buntu kër Cheikh yi ak mboolem buntu kër taalibe yi lépp rek njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall bi fas yéeneen koo setal kon Baye Fall nañ dem wan leen liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Serigne Touba waaye liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon Baye Fall
nañ jëm wan leen liggéeyu mbale mi ba ci kanam jërë ngeen jëf. bi yëpp ak soppe yi xel yi man nekk di góor di jigéen ak loo mën ne na nga bàyyi digal lii te ñëw ci ndigal li daal ndigal li kat am na doole lool ndax bu sax am na xam ne bàkk si doy yi guddee day ñuy dox nag ñëw ci dëkk bi di dellu kenn du ngeen xam kon ga liggéey bi moom sëñ bi da ko jagal rek bàyyi faal yi ak murid yëpp sëñ bi ne fooy mu mën a nekk na nga bàyyi say yitte dox bàyyi say lépp tees yooyu ndax li moom yomb na kon daa bëri ñett fan ñeenti fan boo ko defee am weer sax kenn ko sàkkal xam yi bu ñeenti fan la dëgg si bi ko seetlu ko ne rek si denc waaw kon nag sëñ bi nee mi ngi woo ñëpp booy kenn xam dara ku mën a am doole na nga ñëwal ko mu doole loo am na nga ñëw te teew si teew gi nag mooy li si bi gën a bëgg sax teew gi mooy li si bi gën a bëgg boo man daal te ma am ak manam ñëwal da fekkee da ngaa wér di boo ñëwee da nga wér dëgg la su fekkee da ngaa ñàkk boo ñëwee da nga am su fekkee da nga am yitte ju la jaaxal soo ñëwee dana faju loolu lu waaye mën indaal liggéey bi dana mën a saawal waaw kon nag ni si bi soñ ngi soñ ñëpp di woo ñëpp loolu laaj loolu fa sàppal waaw jërëjëf jërëjëf Fall Ndiaga mu mel ne kaddu yooyu nga xamante ne kat moo jóg ñu ngi jóge ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne kat mooy sëñ Cheikh Assou Ndiaye moom sëñ Modou Moustapha Fall ñu lay ñaanal nag Fall Ndiaga nga yàgg fi loolu tànd ak wér ndigal nag Cheikh Moustapha Fall dégg naa Cheikh Moustapha Fall Cheikh Moustapha Fall dégg naa am na magu murid moo xam ne da ko wax ne ko damaa bëgg ko ma dégg maam fa juróomi fa ju am fukki fan da nga fekk si boobu kon li ma yore ma jox la ko nga jox ko suuf sa Mbàkke ndax li ma yore moo ko moom soo fekkee ñëwoo jox ma la ko addi da koy lekk kon boo ma dégg fi ba juróom ñu ne ñëwal loo layal ma jox la ko jox ko suuf sa Mbàkke waaw kon ndigal loolu moom moo nekk nii rek moo nekk nii kon jërëjëf rek jërëjëf kon góorgóor baax a baax xam ne amul dara dina am suñu bee jërëjëf yaa su bi na am nag boo wa nekk sant Fall ñëw ak ndigal bi waaw day ñi ngi fii kër sëñ Saliou jàkkaarloo ki nga xam suñu sang bu baax bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci liggéey ak xidma ak bëgg suñ Tuubaa ak Seero Fall muy sëñ Saliou Fall mi nga xam ne mooy borom ndigal ñu bu ñaaw buñ ko ziaree di koy bigwaat baax ci weer bu sell bu màgg bi di koy ñaanal yàgg fi lool ak weer ak xéwal ak barke ci barke Seero Fall barke sëñ Saliou bi nga xam ne moom mooy borom bërëb bi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw man la bu fawsee ni ginnaaw Fall buñ la nuyoo ziar la yan kàddu nga ñu mën a indil ci liggéey bi nga xam ne mooy baleb Tuubaa gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Bachirou Mbacke moom Serigne Salem di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax wala fi dañuy wax ni lu gën a jege gën a yeelu waaw di ko nuyu mu jël sunu nuyoo tegal ñu ko loxol Serigne Mountakha Mbacke jàllale ñu ko ba ci Serigne Amdi Khady jàllale ñu ko ba ci Serigne Cheikh Ndigal ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni sama borom def na ñu fekkwaat muy mbalem Touba doon liggéey boo xamante ni lu yàgg la ndax dañuy wax ni Cheikh Ibra bi mu ñëwee kër Serigne Touba daa waxoon ni bàyyi leen may bale ak di root ak di soq ak di wal loolee nag moom la ñuy topp ba tey jii ñu jotaat ndigal ci ki fi nekkal Serigne Touba tey muy Serigne Mountakha joxaat ko ki fi nekkal Cheikh Ibra muy Serigne Amdi Khady di ko ñaanal mu yàgg fi loolu àndi weer waaye mu jokkalaat ko ba ci sunu wayjur yi Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla dogal mu génn ñu ngi koy ñaanal sama borom defal ko tawféex ak wér waaye di ñaanal taalibe yëpp donga yi sama borom defal leen tawféex ak wér ndax lépp loo xam te ne Serigne Touba bëgg na ko rek donga yi dinañ ko def te buñ nee taalibe yi nag Cheikh Ibra Fall mooy murid bu mag ba lii lépp ci moom lañ ko reye ndax Serigne Touba kat li sëñ Moussa kat wax ni wax na ne tuuti kon fekk Bamba lépp mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe kon day mel ni Cheikh Ibra la mu waxoon ni Serigne Touba day bu doon aw ñam la man mii may raxasu mi bala ngaa dem ci ñam bi ci man ngay jaar raxasu ba set ma wax la boo àggee ni ngay def boo fa jógee tamit ci man ngay jaaraat ma wax la nan nga koy jëriñoo loolee nag moo tax Serigne Saliou Mbacke daan ko war ma naan sama baay Cheikh Ibra te dégg naa fekke woon na Cheikh Ibra fa njaareem booba ci ñu daa baal ma ci kàddu gi saayir xëy na tout tànk la woon waaw mu yëkkati ko daa diis na gann de waaye baat booba kenn ku ne xam ne ni firéeku na ci Serigne Saliou kenn ku ne xam ne ne bi mu toogee Serigne Touba diis na gan mat na ko sëkk lépp loo xam te ne Serigne Touba mébétoon na ko ci yoon wi mébét ko ci mag ñi mébét ko ci ndaw ñi Serigne Saliou moom moo ko àggale ndax ñun ñii di wax ak yéen misaal lañ ci keroog bi may ñëw ci kër gi 1995 juróom-ñaari at rek laa boot te motagut soo wajur andi ma fi ni ma boo àggee nga liggéeyali Serigne Saliou ñu nekk fi di ko liggéeyal ba noppi kaa gis ci saayir liggéeyal Serigne Cheikh Mbacke Saliou ba mu wàcc nu suñu wayjur dénkoon ñu tamit ni naa leen ni dégg kër Serigne Saliou loolu moo tax sabab bii lépp loo xamante ni ndigal la lu jug ñu jug ànd ci ak sunu wayjur waaye ñu xam ni ñun defarug Serigne Saliou lañ
buñ tàmbalee ab liggéey ñu ngi ko tàmbalee ci ay loxoom mbale mii nag ndigal la loo xamante ni ñun murit yëpp la war rawatina ñun Baay Faal ndax dañuy teeru bis boo xamante ni ñun murit yi moo gën ci ñun weer yëpp mooy weeru safar di fukki fan ak juróom-ñett di bis bi nga xamante ni ci la Serigne Touba bàyyi ko woon fii doon liggéey li boromam ba mu xamal ni ko lépp loo doon wut rek may naa la ko bis ni ki tey Serigne bi bis bi moo ko daan def fa njaareem waaye nag wax nañ ni Serigne Fallou Mbacke moo ko woote fii ci Touba waaye nag sama sang ba muy Serigne Sall da cee waxoon kàddu gu yéeme muy bis bii ñaar yoo xamante ni toog nañ kii fonk ko kii sàggane ko suñ doxee ba déwén dinañ am ak wuute loolu moo tax ñun ñu fonk ko téye ko ak suñu fukki loxo di ko waajal nag ci taxsimuhu bi sunnati ci bale dëkk bi ba mu set sellal dëkk bi waaye tamit sellal suñuy jëmm ndax buñ sellalee dëkk bi te sellalul suñu jëmm day des sëriñ bi daa bëgg ñu sellal dëkk bi sellal suñuy jëmm waaye teeru gan yi ci ak sell ak set ngir tamit nam ko waxee woon ci nañ ma santal yàlla ci jàng alxuraan jàng xasiida si kartur yàlla berne waaye loolu lépp ba lañ koy def ak sell moo jiitu ndax cet lislaam ak cet daa bokk ci lislaam moo tax ñuy sellal bërëb bii waaye bërëb bii ñuy sellal nag ba toll fi muy kër Serigne Saliou ni ma ko waxee léegi bërëb bu nu miin la ndax ñun ñii 2007 ci mujjug Serigne Saliou ci saayir bi mu ñu jëlee daara ja woonu bi ñu ñëwee fii da daan def bu tàkkusaanee mu woolu nu ber nañu waaye bu fajar jotee 7 heures mu wax nu kees gi nan ko bu for ko kon mel na ni lii ñuy def lu ñu tàmb la te daan nañ ko def ànd ceeg ay seede lu ci mel ni sëñ Mbacke Taïf sëñ Mourtala ak sëñ Mbacke Madina loolee nag Serigne Saliou kenn xamul lu mu ci jubloon te daan nañu ko defloo bu ñu xëyee mu ni for leen kees gi waaye mel na ni buñ ci amee lu ñuy rëccu rek defloo ga mu ko daan defloo ñu daan def fukk tey bu doon tey la junni la ñuy def kon loolu rek lañ ciy rëcc ndax lépp loo xam te ne defaroon nañ ko Serigne Saliou benn rek fay nañu ko fukk ndax daan wax naan sama borom day saa boo jéegoo benn jógoo wuti ko day daw daat lay gàttandu te loolee feeñ ci jëmmam ji baax a baax kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla dolli ko tawfeex fam ne ak njabootam ga Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Serigne Moustapha ak kilifa yi diine yëpp di ñaan Serigne Bassirou yàgg fi waaye taalibe yi tamit Serigne Touba defal leen ñu jekku màggal gi ñu dugg ceeg bisimilah àggale ko alhamdulilah lépp loo xam te ne Serigne Touba bëgg na ko rek Cheikh Ibrahima dina ànd ak taalibe yi defal ko ko asalaamaaleykum. jërëjëf Fall jërëjëf kon foofu la ñuy daanee suñu kàddu rek demaat ci wàllu liggéey bi ànd ko Serigne Saliou Fall incha allah jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp seen plateforme bi nga xam ne moo nekk ci yoonu Mouride gi yëpp nga xam ne ne mooy Guédé TV Al Khadimiya ak Mouride TV ak Bichri TV yëpp ñu ngi leen ñu bëggaat baax di leen jox seen wàccuwaay jërë ngeen jëf. ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam ne ne ñi ngi fii ci buntu kër Serigne Abdoulahi borom dër bi borom Daaru Rahman feggoog kër Cheikh Mahamadou Fadal ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu mbale mi ñu feggoog waa kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci njiital Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Cheikh Fall Baye Góor ànd koog Serigne Cheikh Mbacke Anta Ngurna Serigne Sang ak mboolem rakkam yu baax yëpp rek ànd koog doomam yu baax yi waaye Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Cheikh naa ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di kenn ci Serigne Abo moom Serigne Fallou di sëf Serigne Abo waaye moom di bu ma neexee Serigne Fallou Mbacke Baye Fall bu ma neexee ni Serigne Fallou Mbacke Baye Mbacke ñu ngi lay siyaare bu baax Mbacke Bale Serigne Massamba Alxuraan Mame Mbacke Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall ak mboolem jëwriñ yi taxaw yëpp rek Fall Ndiaga ku ne xam na ni tey jii la ñaareelu fan ci safar démb la woon benn fan bi ñu fas yéene bale dëkk bi ci njiital Serigne Amdi Khady ànd ko mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi lépp rek ngir waajal bis bi nga xamante ni mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar Fall Ndiaga asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa mbokki Yaqin TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba njokkeel maam Cheikh Ibrahima Fall di sant bu baax ci ndigal li nga xam ni bàyyeekoo na fam daa bàyyeekoo di Serigne Mountakha Mbacké di ñaan mu yàgg fi lool di ñaanal sëñ Amdi Khady mu yàgg fi lool ak bunti kër Cheikh Ibrahima yëpp ak képp ku am yéene ci sëñ Touba te di ko liggéeyal muy góor muy jigéen mag ak ndaw di siyaar sëñ Fallou mii di suñ sëriñ nekk ci suñ ndijoor di siyaar sëñ Mame Mbacke mii nekk ci suñ càmmooñ te xam ne lii ñuy wax suñuy kàddu la ñoo ko bokkule di sant bu baax a baax fii ñu taxaw muy kër sëñ Abdoulahi borom dër bi di fi waxe comme suñ xaarim ni nga ko waxee rek tey moom la ñaareelu safar waaye tey la benn fan buñ tàmbali ci liggéeyu mbale mi ay gan nag boo leen di dalal fa ñuy nekk da nga koy yeesal loolu moo waral sëriñ bi diggee ndigal heure bu waxtu wi jotee ñu yeesal dëkk bi dalal gan bi loolu nag ni ko Baye Fall yi defee chaque année noonu lañ ko defee waat di ñaan yàlla nañ tàmbali ci bismillah àggale ci alhamdulilah di ñaan suñ kilifa gi sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool ak taalibe yi ak ñi ñëw ak ñi ñëwul ak kenn ku ne sa pas-pas bopp bi nga ñëwee
yàlla na ko suñu borom defal ndax biñ xëyee ba tey bunti kër Cheikh Ibrahima ñëpp a ngi ci dëkk bi ak ñi dëkk ci Touba ak ñi jóge soowu jant ak ci région yi comme yow mi nga xam ne sëñ Xaadim yaa nga bàyyi ko ba Mbour ak waa Yaqin TV bàyyi ko ba Thiès ak ñi nga xam ne ñeneen ñi ñooy wane liggéey bi ndax presse dafa am solo léegi ndax mooy wane fi yëfi toll ba nit ñi di mën a gindeeku kon ñi ngi ñaan wax ji ñuy wax yàlla na doon ay njariñ ak i tawféex ci barke sëñ Touba barke Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi sant baax rawatina àjjuma ji ñu jot ndigal di ñaan yàlla nañ jekku màggal gi ñu tàmbale ko ci bismillah àggale ko ci alhamdulilah. waaw Fall Ndiaga ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Baye Fall bu mag bi màggal gi sikkar la ko gàttandoo ak xasida ak alxuraan barki démb bi sëñ Baye Fall jàkkaarloo ak moom sëriñ bi dani na ñëpp dox di kenn bu mu dox digganteem ak sikkar si te loola samaam yu tedd ja sëriñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xamante ni mooy borom sikkar si daan nañ ko sikkaral mu ne nañ ko baddil sañ gi digganteem ak sikkarkat yi dara du ci dox waaye 1971 Cheikh Mountakha ñëw na Sam Fall Serigne Cheikh Fall Baye góor rayal ko gàtt toggal ko boppam yakkal ko boppam am bëkk néeg ba fa sant mbaay ni ko de doomi Serigne Touba yi ñu bëri ñëw nañ fi defoo lii samaam ni ko dey kii dey mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ayam ku tong be moom na nga wax alhamdulilahi rabbil alamina lan ngay soññ turu yàlla wi ñi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké soññ na ci mboolem adduna biir réew mi ak bitim réew. waa sëñ bi sëñ Xaadim dañuy santaat baax ndax ku dellu ci alxuraan suñ borom ci moom mooy yeeyoo ak cant mooy alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal arda wa jaxala sulumaati wan nuura summa lasina kafaru bi rabbihim yahduluuna ca li ñuy faral di wax rek ku sant ñu doon la in sakartum la asidannakum sëñ Muntaxa nag moom day koo xam ni daa du doyal aw yiw moo tax waxtu wu ne rek muy woote ca ñun ku ñu bëgg a dimbali dang ñuy sonal ndax fan jëm dara yomb fa fii nag bu yombee du baax ci ñun moo tax ñi ngi koy sant bis bu sot bu doon joxe ndigal ñu ko ciy fekk si ndax moom mi nga xam ne ci ay at ci ak mag ak tiyaaba bi mu nekkee doomi Sëñ Tuubaa di sëtam di léppam kenn ku ne ba mu ciy toll defal na la mu war a def ba yëf yi yegg ci moom kon nag heure bu wootee rek ñëpp dañuy bëgg ci wooteem gi ca loolu nga xam ni moom la Baye Fall yi tàmbali muy sikar si daanaka mooy lépp ndax lépp rek day dellu ci wala sikrullahi akbar wallahi yàlla maa tasnahun ndax boo demee ci tasawudu sixaar Sëñ Tuubaa danaan falaatu haado man raaytum yuxriju faahu laa ilaha illallah koo leen gis ci baatam muy génn laa ilaha illallah rek bu leen ko jàppeem noonu te sëriñ bi moom dañuy delloo ci ak cant rek ndax suñ borom daa wax alxuraan walakin aksara naasi laa yaskuroona ñi ëpp ci jaam ñi duñ sant kon nag bu nu sëñ bi di woo ci ak sant loolu tawfeex la kon nag ñi ngi ñaan heure bu sëriñ bi wootee yàlla nañu mën di dem di mën a ñëw yàlla di ñu defal xéewal ak wërsëg ak sutura di ko defal Baay Faal yeeg murit yeeg yëpp rek ndax fu ñu taxaw ñoom ñooy suñu doole ñi ngi naan daal yàlla nañ tàmbali ci àggale sëriñ bi yàlla na fi yàgg wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñu ngi ci liggéeyu mbale mi ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate waaye li ñu gën a neex ci tàbbi gi ñu tàbbi si kër gi dañ fay fekk waa kër sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Mortala borom sell ga borom wilaaya ja borom sañ-sañ ba borom taar ba waaye borom alxuraan ja tey jii ku ne xam na ni Soxna su Gaawaan mu tedd mi ñëw ci kër gu tedd ga am ci sa sëriñ mooy Cheikh Mor Fall mu baax mi nga xamante ni moom mooy ndeyjooru nijaayam Serigne Sidi di ñaanal Serigne Sidi mu gudd fan te yàgg fi waaye di ko ñaanal bu baax magam ju baax ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi di ko ñaanal Sëñ Amdi Xadi waaye di ko ñaanal njabootu Sëñ Abdou Roqee xalifa Sëñ Mortala waaye Sëñ Ibrahima ku ne xam na ni tey jii bi ñu xëyee waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall moom dañ leen fee jiitu rek ñoom daal di buub li ñu waroon a buub yéen waa kër Sëñ Abdou Aziz ngeen ñëw war a àggale liggéey bi ñu ngi lay siyaare. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu topp si réew mi ak si bitim réew. di ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare comme ni nga ko waxee rek Sëñ Xaadim Madina ñuy jiital sunub siyaar si Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Cheikhul Khadim di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. waaye di siyaare baax nag liggéey économie bi muy sëriñ Amdi Xadi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di siyaare bu baax nag sëriñ Abdou Roqee Fall mi jëwriñu sëriñ Mortala mu mel ne comme ni nga ko waxee rek noo ngi fii si mbale mi tey di benn fan si mbale mi njabootu sëriñ Mortala nag comme niñ ko baaxoo di defee rek ndax kër sëriñ Mortala bu ñu ñëwee fii tey si kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di fi tàmbale seen activité mbale mi xam ne Sëñ Xaadim Madina loolu yàlla la ndax bu nu arrière si ginnaaw tuuti rek sëñ Abdou Aziz mu sëñ Mortala bokkoon na si ñi nga xam ne ndigal lu mas a wàcc si biir kër Serigne Touba ñëw si kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Abdou Lahad daan na ko faral di jaarale si moom muy lu yaatoo loo xam si mënees na koo def
di ñaan bu baax xalifaam bu tedd bi muy Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Lahat ak mboolem njabootuk Cheikh Abdou Lahat gi Serigne Khadim Madina daal comme ni nga ko gisee nii rek jëppi soo ba nëga ni tàmbalee nañ nag sa kër jëwri nii Serigne Mortala ji muy Serigne Abdou Rokhaya dañ fa jógee nag lañ am ndigalal ñëw fii si kër Serigne bi waaye comme ni nga ko waxee rek bi ñuy dugg la ñuy fekk njabootuk Serigne Cheikh Fall ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye góor te sëñ Mbacke Ngunda ku ne xam na ne mooy jëwriñ ja nekk fa jiite liggéey bi sànq lañ fi génnee waaye comme yàlla dogal na ne ñun fii dañ fi amub cër moo waral rek ñu mottali li nga xam ne moo si des waaye njabootu sëñ Mortala gi daal nii rek lañ ko fas yéenee àndee ko mboolem njabootu boppam gi waaye Serigne Bara moom Serigne Talla Yacine di xalifab sëñ Basirou Fall Awa Jaxate ku ne xam na ne moom it ab liggéeyam da koy seel ci kër sëñ Mortala waaye Serigne maam Cheikh Fall moom Serigne Talla Amsatou moom maam Cheikh Ibrahima Fall ab liggéeyam da koy seeyal ci biir kër Serigne Mortala mu mel ne daal jëpp si sóoba nagi ni rek noonu lañ ko fas yéenee ànd ak mbokk yi waa Ndiayeen tamit di suñu ginnaaw waaw waa Ndiayeen muy sëñ Baara sëñ Mbacke Ndiaye Baara mi nga xam ne mooy jëwri ni sëñ Baara Ndiaye xam nga damay faral di wax ne Khadim Madina kër goo dem si yoon wi am na maanaam protège bu doon tey si football la dañ naan bala ngay àgg si góol bi faaw nga jaar si défense bi défense bu kër sëñ Mortala nag protège bi mooy kër sëñ Baara Ndiaye moo tax sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwri ni kër gi rakkam sëriñ maam Ndiaye Baara moo jiite waar wi ndax fi nga ma woowee léegi rek fekk na ma toog ak njabootu sëñ Baara gépp ñoom ñëpp ñu ngi fas yéene ànd ak sëñ Abdou Rokhaya Fall liggéeyub sëñ Mortala Fall bii nga xam ne day ndigal lu bàyyi ko sa Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw si kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Serigne Khadim Madina. jërëjëf Serigne Ibrahima Diaw nuyul ñu sang bu tedd bi Cheikh Mor Fall mu baax mi di ndey jooru nijaayam Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahat di ñaan soxna su gaawaan yàlla na sunu borom doole ay yërmandeem ci barkeb Serigne Touba doole ay maam Cheikh Ibrahima Fall waaye li ma gën a neex biñ dajee mooy da ngaa sol sunu couleur muy vert blanc noir Sarr Jenn Fall sëñ Abdou Aziz mu yaa bintu Jenn waaye moom sëñ Modou Moussa Fall nekkoon suñu cër ñun waa Mbour sëñ Moustapha xalifaam moom mi ngi ci mbale mi ànd koog sëñ Amdi Khady mi nga xamante ni mooy buntam ci sëñ Touba di buntam ci Cheikh Rafal ànd koog mboolem njabootu Cheikh Ibra gi ñi ngi ñaan sëñ Abdou Aziz moom yaa bintu Jenn mu sëñ Modou Moussa Fall moom mooy wax ci moom rek sama xol day sori lool ndax daa am fu nu jaar fu bëree xam nga des fois nit sax damay laaj ne ma couleur déguisement bi nga sol waaye Khadim Madina bu dee sëriñ rek ku ne xam na ne sëñ Mortala doy na sëriñ waaye man kër gi soxaluma yoon wee ma soxal te sëñ Abdou Aziz mu sëñ Modou Moustapha Fall daa doonoon jàmbaar joo xam ne fa ko sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi woon foofu rek la nekkoon tey njabootu boppam gi foofu rek lañ nekk te ku ne xam na ne kii fi doon Cheikh Ibra Fall tey lu mu am sëñ Mortala la kon lépp day mel ne lenn la rek mooy waral des fois ñuy faral di kii couleur bi waaye yow ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay si liggéey bi ñëpp a ngi koy rafetlu di lay ñaanal baax suñu borom yàggal la fi te wéralu lool si barkeb sa soppe ba Cheikh Modou Moustapha Fall Thiat moom Cheikh Abdou Sakour Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall